mooy tey sortie wu Youssou Ndour barki démb ak i démb ci ay télé étrangère wax ni pare na pour jiite réew mi waaye it pare na di ñaawlu li nga xam ne mooy situation dëkk bi quitté na Benno Bokk Yaakaar ma bëgg dama ko laaj nag am na bataaxal bi ma ko yónnee gis naa ne ba léegi tontoogu ci laaj ko moom Youssou Ndour mi nga xam ne nee na Sénégal daf ko yitteel Youssou Ndour mi nga xam ne mu ngi ñaawlu tey ay doomi Sénégal ñi nga xam ne fat nañu seen bakkan ñu fàttaliku ni Youssou Ndour boobu moo sukkoon ànd ak ay nit def seen photo gannaaw bi ñu reyee George Floyd fële ca États-Unis mais keroog bi ay doomi Sénégal di daanu di dee ci mbedd bi Youssou Ndour boobu kenn mosu koo gis mu yëy yàb bi ci wax gi Youssou Ndour boobu it gis nañu Sénégal difficulté yu muy traversé mosu see wax mais comme yeneen politiciens yi ñoom foog nañ ni lu ñu mën a li Sénégalais mën a dund quelles que soient les difficultés quelles que soient jafe-jafe yi ñoom nañ ko noppee ñu xaar ba élection di jot ñu ñëw taxaw ne man may waaja bu ñu ci paree delluwaat ca loola. laaj naa ko nag ne ko lan mooy démocratie lan mooy état de droit tontooguma peut-être vidéo bi dina tax moom Youssou Ndour mu tontu ma parce que li ma may sañ-sañ boobu nit la boo xam ne xam naa ko li ma may sañ-sañ boobu nit la boo xam ne dama liggéey ak moom li ma may sañ-sañ boobu mooy 2011 man bokkoon na wala boog man maa nekkoon coordonnateur mouvement boobu mu créé woon muy fekkee ma si boole am lu ñu waxante woon am lu ñu taxawoon lu ñu diggee woon askan wi waaye keroog moom bi Macky Sall faloo woo ko yóbbu ko masuma ci dégg fenn fu askan wi di jooy wala askan wi di am lu ko naqari Youssou Ndour taxaw mu yee si yàbbi lii première la question bu ouverte la puisque yónnee naa ko tontoogu ci ma bëgg ñu profité ci vidéo bi ñu dem ca parce que bëgg nañu sénégalais bu nekk li ngay def nga assumer ko li ngay def nga dem ci jusqu'au bout mais nag nu ñu arrêté di jàpp sénégalais yi ay marchepied ñu jël sénégalais yi def leen li ñuy utiliser comme ni ba may fàttali kaw Cheikh Yérim Seck keroog bi ñu ko jàppoon ci benn dossier mu taxaw ne day créer parti am CS 221 day taxaw wetu askan wi ainsi de suite mais keroog bi ñu ko woowee mu commencé fréquenter Macky Sall fàtte na askanu Sénégal ba tey ñu toll fii donc tey dañuy dem ci phase yu importante dans la vie de la nation sénégalais yi dañu war a tànn ki nga xam ne mooy doon seen njiit bu bees seen futur président léegi nag calcul politiciens yi ak géopoliticiens yi sénégalais bu ñu nangu mukk ñu yóbbaale ñu ci loolu li nag une première vidéo la incha allah bu ñu suñu borom bàyyee dinañu reprendre encore suñuy activité dinañu liggéeyaat jox sénégalais toutes les informations nécessaires te wuloo comme ni ngeen ko xamee duñu leen jox benn xibaar boo xam ne xibaar wu wérul la lépp lu ñu leen wax lu wér la xanaa kay ñu jaay ñu doole ne lu tax ngeen wax ko ak waroon lañ ko fi wax jox leen daje incha allah ci kanam ci ay yeneen information mais nag xam leen ni incha allah bu nu yàlla mayee bakkan yàlla may ñu mën a dem ak a dikk lépp loo xam ne information la ak i clé ñu ngi ko yëkkati jox leen ko sénégalais yi ñu xam nag fu ñu jëm ak lan la ñuy décider pour seen avenir jërëjëf.